kon ka gën a gudd am xel gën a rafet am xel mooy ki nga xam ne dafa fekk la suñu borom ni moo gën a rëy mu dem moom diir lool ñoom dañ doon diir ngërëmul yàlla di ko diir lool moo tax sëriñ bi li mu wax mooy isil muridu laa yuridu abada gayra rida rahmani haysu qasada ab murid bi mu soxla ba mooy ki nga xam ni du bëgg lu dul ngërëmul yàlla fu mu mën a jóg. noo waxee sëriñ Bassirou Mbacké Xelcom ju am solo jooju noonu tey jii dañuy indiloon plateau bi nga xam ne si mooy Sakku Ngërëm TV pour di leen xamal yéen ñi nga xam ne si bëgg ngeen a abonné fii seen biir Sakku Ngërëm TV léegi da ngeen dugg YouTube ngeen tàppe Sakku Ngërëm TV mu indi leen ko ngeen abonné su ngeen abonné ngeen seetaan vidéo yi boo seetaanee vidéo yi ba pare après ngeen commentaire loolu dana ci am solo trop baax na jërë ngeen jëf. kon ka gën a gudd am xel gën a rafet am xel mooy ki nga xam ne dafa fekk la suñu borom ni moo gën a rëy mu dem moom diir lool ñoom dañ doon diir ngërëmul yàlla di ko diir lool moo tax sëriñ bi li mu wax mooy isil muridu laa yuridu abada gayra rida rahmani haysu qasada ab murid bi mu soxla ba mooy ki nga xam ni du bëgg lu dul ngërëmul yàlla fu mu mën a jóg